Oyenga Sénég ndew doone xabayof na naf mbodo fa do ka tag dess xabayof fa mok na bonen dir falit tatok mexena naqil wa aqan rasa tia kam yilmande noy ngole fo pe tiel nana tim sax o ñu xur no xana yaala fat kena tima yaanda in bog inan gilu akimum nan gilo xopam fo oy inafida kame fat inan gilu fit afrika fida ka masa ke aku yamurna gay aqorale fa xoxu mo xiji ba fu do farna fu ci wam ke tafi na ñongum xaje la yebu we na xog na ni mane non xino diñ ya xapad na duté 10 dina ñu xurno gi gi meena njabatira ka waxtu ha qor fo yenga geenu o yengole yi fa a jokandu no jonga el a ela ke nanta adax andani bonen fosis so ha para jambar to kamelja ni gel num fot ko den dan jok to rafa ha qor nandokale ke bandan ne xebuta ayol fotun cegu dole talewet ndew hebandi o lampale pangol ke sutwi da asa inne no kin fo bem fat innan gi loox o ñuxur daan ma quoi elisa ka ne na irwe ndayina den itam bugge mooj o ax de naso jalam nandokale ke aci da pa ha soka ta may fo suun kam bugo nan gi loox xoxes de tok ngangof ta sum bone dang la sok na su torno hinde sa suuna fatum nan gi loox o ñuxur no pangol gifin ga yanno yi fess so janko ñow bo mel ko fu muda bo jël du fo daan semu ci man yangol ju wo gi be ba ma jur e no ya no mi di la ci sa ba ma jur ci man yangol ju wo dem ci ma nu ñu e no ya no mo be la ci sa ba ki le yon ba ma jur ju ba mo ka te lo yi Gawzo yo Usman Janyo Tamba Korkilin.